Assalamu alaikum Senegal, ñu ngi leen bëgg di leen xaar di leen jox seen waccu way di leen nam loolu di wax ne manam li ram sa ñak bu lay jëm fifi drone américain fifi mi ngi étéwu fi di fiñ tonni mom na Senegal ta mom neena royul kenn ci Senegalais américain lay roy xol leen fifi ci vidéo bi lu mu sol su fessam la laal def crop topam di étéwu mais bi ngeen baye xel vidéo bi est ce que yeene gis limay gis ndax ma lima gis ni jamal jaaxal nama te jomal nama lima gis ni conteneur la wala do dan vraiment fifi mom roy kay modi américain ni te ñom la jël yaakar ni ñoy ñoy roy kay xol len fifi ci talam ak fifi nu mel sénégal ñepp ko top ñepp ko bëgg ci fifi ci limi sexy ak ni mu mel sexy la sénégalais di wër ci fifi motax fifi jappé bop américain du xolul len lu dul américain ni bayul xel len lu dul américain fifi vidéo bi doyna war ndax lima gis ni yem na ma te jaaxal na ma dama xamone nak ba xam li ni dafa am lum ci duggal wala fiñ tol ni li do dal la wala li conteneur la senegal ngeen baye xel ci vidéo bi ngeen xol ko bu baakha baax ndax man lima gis ni jaaxal na ma te jomal na ma ci fifi drone américain